Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nous allons parler de l'affaire Tariq Ramadan this time. Deuxième partie live. Donc, ok. Donc, live, deuxième partie. Inch'Allah le temps que les amis. Am Ndiaye, Ndiaye ko war naa la woo Am Ndiaye. Na après live bi Inch'Allah. Maa la bëgg woo fekk mu guddi quoi. Donc nous allons parler de l'affaire Tariq là-bas. Cheikh si Cheikh ci loo nekk mon frère. Dama naa la. Le temps gars yi ñëw. Waaw sànq live sànq bi nag dafa dagg. Xaw ma lu xew waaw bon comme pour récapituler parce que lire naa quelques commentaires par rapport à live sànq bi ci affaire Youssou Ndour bi li mu doon def noonu li muy def ñi di kaas encore une fois ba xaw nuyu naa la waaw we back donc li ma waxoon rek laay répété waat mooy Youssou Ndour il a une télé privée il fait un truc privé donc gars yi yenn saa yi le concept de lu privé gars yi xamuñu ko quoi am na ñuy répliquer naan waaye yaa ngi doon créer Pape Ali Niang donc c'est sa vie privée li mu doon def c'est sa vie privée mais leen non en 2014 dafa fiir nit dafa fiir benn Guinéen te dafa doon dawal en état d'ivresse dëgg après mu récidivé en 2019 xam nga donc c'est plus privé quoi donc ku weddi li ñuy wax na nga dem nga xool yi ay Dakaractu ak yenn kii guddi yu naa la nga xool yi donc c'est pas que dañu kii nit ñi dañu xam ñaari mbir privé ak contexte xam nga ñaar yooyu def naa mooy réeral ñu bëri duñu xool contexte bu ñuy wax ci yan contexte la ñuy wax contexte yi day changer xam nga ak tamit lu privé c'est loo xas ba teg sur l'espace public c'est plus privé quoi xam nga nit ki nag bu tegee benn affaire mu am sur l'espace public une fois deux fois donc comme Pape Alé par exemple c'était ça loolu rek moo tax ñu wax ci parce que gars yi fa lañ koy piéger foofu lañ ko nar a amee xam nga buñ koy naree am rek ci foofu lañ ko nar a amee ça c'est deuxièmement comme li ma waxoon Sénégal c'est récurrence boobu may am rokki mi rokki xam ngeen gars yi noonu la ñuy faloo xam nga ñun nag mënuñu nangu nit ki ngay mandi di dawal oto di mbëkk nit nga def ko ñaari yoon nga fiir ay nit bon souvent bu nekk nga génn ci noonu amul problème ñu xam nañ nu mu demee quoi xam nga bon mënoo ñëw di défendre sénégalais ba pare sa égoïsme sa plaisir personnel que tu mettes la vie des gens des sénégalais yi ngay défendre que tu la mettes en danger loolu c'est une contradiction quoi xam nga te léegi nag bu fekkee da ngay jàppale benn candidat yow chaque fois yaa ngi fustigé xam ngeen li xewoon Souleymane Jules Diop dafa ñëw après léegi ministre la pourquoi fan lañ ko teg lan moo ko def ministre c'est parce que émission am dëgg-dëgg bi dafa ñëw kaas soob créer gars yi loolu moo am Sénégal boo si jàppee ci xeex bi après lay def ministre n'est-ce pas loolu moo am Sénégal xanaa mu am président boo xam ne dafay tëb loolu te bu bañee loolu mais gars yi seen bopp ñooy ñëw di ko créer naan pourtant kii waaw bi mu méttee fii ñun ñoo si jàpp ci xeex bi nangam duñu xool les meilleurs Sénégal pour jël leen duñu xool jamais les meilleurs xam nga mais loolu la ñuy xool dañuy jël Youssou Ndour def ko ministre tourisme alors que am na boy yoo xam ne fii jàng nañ tourisme loolu lañ jàng xam nga ñoo xam ne fii am nañ ay diplôme en tourisme xam-xamu tourisme lañ yor ñu jël diw def ko ministre transport par exemple ñu jël benn Latif Coulibaly mu gérer la bonne gouvernance alors que moom domaine am c'est même pas ay bonne gouvernance que yooyu c'est côté quatrième pouvoir côté média journalisme mooy domaine am communication mooy domaine am mais gars yi duñ ko def loolu la ñuy def mooy partage gâteau la quoi ku nekk l'essentiel na nga bokk ñii ñu def leen lii ñii def leen ay PCA bu ñu amul ku nekk daal nañ la am fu ñu la placé xam nga te comme Macky ni muy doon placé c'est par rapport ak comme Souleymane Jules amul lu mu ko fi waxul mais dafa ñëw après dugal ko donc benn gars bu ñëwee bu influent boo xam ni par égoïsme am day xam nga day topp égoïsme am di naan affaire yooyu te du question ni way gars yi di wax vie privée mais waa jooju ñëw na fii 31 décembre 2STV ñëpp a rus xam nga sénégalais nañu bàyyi bu ñu faawee nit rek après ñuy sëgg dëgg bi
xam nga ba nit ki nag kii dafay loolu moo leen dal ci Youssou Ndour tey benn instant ñëppay faa Youssou Ndour lépp lu mu def naa non Youssou Ndour day créer ay job nangam ba léegi nii ñu koy jàppale ko ba tey jii bu kii benn affaire gars yi bëgg dal ci kawam alors qu'il fait un truc privé li muy def c'est privé forcé wul kenn moomul sa télécommande yow yaa moom sa télécommande yaa moom sa télé yaa moom sa lépp moom du questionner par la force nga koy seetaan non pas du tout boo ko seetaanee rek yow la neex xam nga léegi nag li ñu war a def mooy ñu wax ak président bi nag comme que moom it c'est une personnalité influente comme ni ko gars yi di waxee nañu wax ak président bi moom mu imposer ko mu bàyyi yooyu ba pare ñu ubbi jumaa yi tamit parce que bu ñu ko permettre loolu war nañ ubbi jumaa yi loolu président bi lañ koy waxal ak gouvernement bi donc loolu daal moo doon li ma si doon conclure pour ñëwaat parce que comme que live bi dafa daggoon léegi dañu wax ci affaire Tariq Ramadan bi Tariq Ramadan xam nga bon ñi nekk France comme ñoom Cheikh si ñoom fekk nañu affaire yi quoi ak ñu bëri ñuy suivre par exemple mais li ñuy fàttali rek mooy Tariq Ramadan wax dëgg yàlla xam nga avant lii di ko dal bon def na lu rëy ci côté monde gis ngeen français yi par exemple ni ñu doon acharné woo ci moom mooy intellectuel yi quoi xam nga dañ daan dal ci kawam tout le temps parce que en tout cas sonaloon na leen trop bind na livre yu bëri am na def na liggéey bu rëy vraiment donc mais ci biir loolu aussi dafa mel ni dafa amoon contradiction entre li mu doon prêcher ak li ko yàlla nag day natt ku nekk te xam nga léegi nag man benn question rek laay poser nit yi xam nga Seexu Tool asalaamaaleykum benn question laay poser ñëpp mooy ok bu ñu demee suuratul Yuusuf yàlla dafa ni li gën ci nettali deuxième aaya suuratul Yuusuf dafa ni li gën ci nettali maanaam dafa ne Rasulullah sax histoire yi fekke woo ko mais nag xoolal li gën ci nettali moo ngi ci alxuraan bi loolu na yàlla wax ci suuratul Yuusuf loolu la lay signifier à mon avis mooy information yi yàgg am ci adduna bi ñu koy nettali naan yaa deuxième siècle troisième siècle cinquième siècle lii amoon na say maam defoon nañu lii nangam lu mu mënta nekk nettali bu ñu mën nettali li gën loo xam ñun fekkewu li ci gën la yàlla seppi la yàlla sélectionné après mu def ko ci alxuraan bi mu nettali ju ko donc daf ñu ko nettali nii rek pour nettali ñu après mu jaar après avancer non daf ñu ko nettali pour que ñu mën ci jàng dëgg pour ñu mën a moytu iblis pour ñu mën a dem àjjana pour ñu mën a comprendre société bi ni muy fonctionner pour ñu mën a am une idée de moom ni mu tegee dunia bi et tout n'est-ce pas léegi ci biir suuratul Yuusuf boobu la ñëw mu def mu nettali ñu fa benn histoire Yuusuf alayhi salaam ak Sulayka jabaru Al Aziz kooku hébergé woon kooku kii woon ko jëndoon ko et tout waaw mu nettali ñu histoire boobu mais comme que Youssouf moom Rasulullah sallallahu nee na moitié taar lañ ko jox tellement dafa rafetoon xam nga donc Zulayka moom xam ngeen histoire bi quoi pour ñu bëri gis ngeen mais benn passage moo ñu ci intéressé par rapport ak histoire Tariq Ramadan xam nga mooy yàlla mu ne Youssouf bu dul woon dañ ko dimbali moom yàlla daf ko jàppale dañ ko won ay signes bu dul woon loolu moom ci boppam dafa doon daanu Zulayka doon na ko am loolu la lañ ciy comprendre Youssouf ci boppam alayhi salaam dafa ne biñ koy beneen yoon bi Zulayka woowee jigéen ñëpp di wan leen pour démontrer leen que Youssouf rafetaayam ak taar bi mun leen ko résister mu jox leen ay paaka mu ne Youssouf génnal ñoom ñëpp ñu dagg seen loxo yi n'est-ce pas après loolu lan moo am Youssouf alayhi salaam dafa ne Allah boo ma génnewul fii nii te ils avaient reconnu que Al Aziz nee nañu bon parce que benn sage bu fa ne woon yëre Youssouf bu daggee ci ginnaaw xam nañ Zulayka moo ko tooñ mais bu daggee ci kanam Youssouf moo ko doon jéem a violé mais il s'est trouvé que yëre bi ci ginnaaw la xottee ko ce qui veut dire tout simplement que ils ont reconnu que Youssouf alayhi salaam n'était pas coupable Zulayka moo coupable loon xam nga n'est-ce pas loolu dafa leer aaya yu leer la dañ la quoi verset yu clair la ah Zulayka moo doon coupable mais malgré loolu Youssouf yóbbu nañ ko prison pourquoi ñu yóbbu ko prison mais parce que moom moo def duwaaw bi mais xam na boppam nee na Allah boo ma fi jëleewul de ragal naa ñi jigéen ñi ak seen doole ak seen pouvoir beneen yoon tam ñu am loolu moo tax yàlla duwaaw boobu moo tax moom ñu yóbbu ko prison donc ñun par rapport histoire Tariq Ramadan lu ñuy gis mooy gis nga boo siwee yenn siw yi wala nga am yenn alal yi
il faut nga nekk jàmbaar dëgg pour nga mën cee génn moo tax man li ñuy mën live yëpp li ñuy mën wax yëpp affaire kii nu mu tudd encore Cheikh Yérim Seck dañ ci maandu benn instant parce que gars yi may gën ñuy wax waaw di ko xasee tout le temps après dañ la koy xam nga sénégalais moom boo defee benn erreur après duñu xool erreur mais loolu dañ koy coller ci yow à vie quoi duñu xool ne yow changé nga ci diggante bi non seen yoon nekku ci dañuy ñëw rek commencé ne way waa ji nangam dañ la koy coller à vie que maa ngi ko loolu expliqué fii xam nga donc Cheikh Yérim Seck bon après bien que moom tamit après moo déconné beneen côté bi parce que moo doon ñëw di caresser ñoom kii dans le sens du pouvoir dans le sens du poil quoi ñoom kii ñoom Macky Sall donc après commencé créer ay Sonko fii nangam xam nga bon loolu c'est autre chose mais par rapport ak li ko dal ci ndaw soosu xam nga boo siwee tamit boo toogee tamit benn instant boo toogee ci mbooloo mi naan wéy parce que loolu la commencé woon naan man damay woor jeudi yeeg yooyu sa diggante ak sa borom tu n'as pas besoin de dire aux gens yow xam nga yow sa piété quoi di ko jéem a kii en public souvent boo koy def tam dala dal la comprendre yàlla da lay indiwaat parce que yàlla moo ko tere bu leen bàq seen kii seen piété seen ngëm di wan ni yéen da ngeen a gëm seen foi bu leen ci bàqu di ngandulu xam nga loolu la yàlla wax comprendre nga donc parfois nit ñi dañ koy def pour am ne serait-ce que pour am ay nit et tout quoi donc ñun man li ma jàpp mooy Tariq Ramadan loolu moo ko dal il a commis une erreur mais malheureusement ñun duñu def distinction entre ñaar mooy moom dafa nekk dëkk boo xam ni il juge pas d'après ce que Allah a fait descendre yàlla mu ne ce qui ne juge pas d'après ce que Allah a fait descendre sont des prévets wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaa'ika humul kafirun wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaa'ika humul fasiqun wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaa'ika humul zalimun right ñett yooyu la ñu wax pour Moussa ak Issa ak yooyu donc alayhi salaam léegi ñoom France dañoo am seen i loi après république beeg yooyu dañoo teg seen i loi dañoo juger benn jugement yi xool lu ko neex maintenant ñun nag dañu nekk ay jullit pour la plupart bon y a ñeneen ñoo xam nekkuñ jullit mais ils sont épris de justice et tout ñun dañu ñëw ñu toog ñuy juger par exemple Tariq Ramadan mais ñu basé ko ci moral quoi xam nga alors que problème bi moom ñun lu tax ñu si indi mooy problème mu droit parce que xam nga ni y a eu un lynchage médiatique bu doy waar bu am xam nga donc buñ koy juger mais bu ñu jaxase ñaar yi sénégalais bi kaay nañu waxante dëgg ñun ñëpp yàgg nañ jaaxaan ci mbalit bi nañu waxante raay fii ñun ñëpp ay jeunes lañu duñu ay jeunes jamonoy maam yi de ñun ay jeunes temps club la temps cholédéra temps booy da ngay am gel ci koñ bi ñëppay am gel ñëppay kii ñëpp a si jaar xam nga li ma la wax fii kenn du bàqu fii ndaxaw naan way yow da ngaa clean non fii gars yi avant ñuy am jabar ñaata ñoo fi ñeme taxaw ne man njaaloowu ma avant may am jabar nañu waxante dëgg ñaata donc est-ce que côté sexe bi noonu mën nañ juger par exemple gars bi ne ko way nangam mais tentation yi mu am ni mu suwee woon am xaalis et tout bon peut-être am na ñoo xam ne de moom bu nekkee 3 rek la daanu ñooñu dinañ ay 50 wala 100 jigéen xam nga comprendre loolu dafay dal fii ñu bëri même suñu am na ay njiit yoo xam ni bon mënoo ci wax et tout bon peut-être que c'est des cadres privés mais da ngay xam jigéen yoo xam ni par exemple xam nga nu mu demee te ñooñu pourtant ay njiit la ñu biir Sénégal en ce moment xam nga loolu dafay am donc mais comme je dis c'est privé donc mënuñu dugg ci yooyu léegi moom ñun amuñu pour juger Tariq Ramadan mais basé wu ci ay kii moral non waa ji dafa njaaloo yàlla weer ko nangam na ñun nous avons d'abord li ñu njëkk a xool mooy ban jugement lan lañ ko teg ci ban tribunal moo koy juger da ngay gis ni gars yi dañ ko yàgg dañ ko piéger quoi déjà jigéen ñooñu di ko accuser ñëpp ndekete ñoom ñëpp a xamante am na benn ndaw bu ko sonaloon bu nga xam ni Tariq moo ko sonaloon di ko kii mooy Catherine benn gel lesbienne Catherine Forest xaw ma Fro je sais même plus xam naa gars yi nañ ko bind ci suuf Catherine gel boobu noonu rek mooy gel green boobu la kooku par exemple nekk xam na ñetti gel yëpp donc dañ ko teg deal quoi xam nga dañ ko piéger mu daanu ci piège bi xam nga mais journaliste yi boo gisee mu ngi koy poser question oui vous avez menti au début ñu ne oui dafa dem après mu avoué mais il l'a dit c'était pour protéger sa famille xam nga mais yenn saa yi bu problème bi amee ñun ñëpp mais da ngay paniquer parce que affaire daf lay jëlee kaw et tout pour ñu comprendre il faut que les gens essayent de se mettre à la place de Tariq Ramadan benn instant xam nga ñun en tant que nit yu faible quoi xam ñun ñëpp dañoo faible n'est-ce pas donc xam nga ñun ñëpp amin mën nañu daal benn instant
you know say comme li may wax rek bon moom tamit peut-être dafa kii yàlla weer ko sur l'espace public Catherine merci Baxaw ba Catherine Forrest xam nga gel boobu noonu mooy Gwyn bi te moom xam na ñetti gel yi xam nga léegi nag problème bi mooy dañoo ne ñoom daf leen a violé xam nga te ñoom dañoo consentir ñoom c'est par consentement la affaire bi am xam nga donc comme DSK comme ni ko kii waxee Mohamed Soumaré comme DSK li dal DSK moo ko dal am na ay lobby yu doy waar yu am en France yéen xam ngeen la yéen fàll ko Cheikh si yéen fàll ko instant bi noir yi di xeex ak boy juif yi la ba noir yi commencé jëngu ñoom tamit jël seen arme ñëw commencé dugg ci kii instant bii nii ñoo ngi may tegal ne même en France policiers yi ñoo ngi soog a ñeme dugg ci dañu profité ci confinement dugg ci yenn milieu yi ñemewul woon dugg ci biir banlieue bi pour créer yenn boy rey nañu 4 boy déjà bi ñu ma koy wax keroog dimanche nañ rey nañu 4 ci boy banlieue yi la xam nga donc y a des trucs qui se passent en France quoi xam nga y a le racisme léegi nag ñun en tant que jullit wax dëgg yàlla dañ koy teg ci balance bi tey Ramadan lim ñu indil par rapport li ko dal est-ce que war nañ ko jàppale wala waruñu ko jàppale xam nga ne serait-ce que ni que droit booy def nga julli nga ñaanal yàlla na ko ci yàlla génne punition la boo xam yàlla moo ko teg parce que lii punition la moom tamit déconné na benn instant xam nga parce que waroon na gën a intelligent que loolu ba pare mu toog mu patient mu muñ mais tamit nit kenn xamul lan mooy daw ci biir système am quoi xam nga surtout par rapport ak jigéen ñi xamul faiblesse nit ñi dañu faible quoi benn instant xam nga donc mais ñun suñu guerre bi moom nekkul ay côté moral bi quoi mais côté droit bi gars yi dañoo jalgati ay droit wam quoi xam nga dañ ko yóbbu prison avant ñu koy avant sax ñu am ay preuve ah ñee wax nañu sa parole contre parole lu ñëlee amaguñu sax information bi gars yi ñëw condamné ko man gars yi contacté nañ ma kenn l'un de ses meilleurs amis il m'avait contacté il y a de ses amis sénégalais bien sûr contacté woon ma pour ñu jàpp ci xeex bi Traoré right Ibrahima donc nee na ma dañ doon moment boobu dañu koy dugal ci prison fi ñu ko dugal ñoom ñoo ko def exprès bàyyi fa benn fenêtre boo xam ne mais ngelaw bu doy waar moo fay jaar un vent tellement glacial gars yi mais dañ ko torturer ci prison bi quoi mais ñoom même bandi salté yi ñu jàpp ci mbedd yi duñ leen torturer noonu xam nga dañ naan pays de droit la France nangam léegi nag loolu lañ nga accuser viol dañoo ne daa violé mais ñooñu di accuser noonu ñoom ñaata année ngi nii ñuy violer l'Afrique ñoom ils sont pas qualifiés pour parler de viol ñaata année ñoom ñooñu toog noonu di wax waxi violent bu nekkee côté kii lañ ko yóbbu di doon nit ak nit tu vois peuple ak peuple li benn peuple di def ñëw côté note côté parce que ñoom dañu indi ay argument comme quoi way jigéen ñi dañoo faible ay way jigéen bu vulnérabilité jigéen la ñuy indi la ñuy avancer comme argument quoi xam nga ñoom vulnérabilité Afrique nag ñoom bu ñëwee ñoom ils ont entendu parler du franc CFA non qu'est-ce qu'ils ont fait ces médias là pour que injustice boobu dañ mais ils vont jamais en parler parce que seeni médias la du dëgg donc ñoom qu'est-ce qu'ils font ils s'en foutent quoi léegi nag ñoom dañ fay nekk di jouer aux justiciers plus de 400 ans après esclavage colonisation nga boole lépp sa peuple ba tey riba ngeen di lekk ba léegi yéen li leen dundal mooy ñun suñu pétrole suñu gaz franc CFA bi nii moo leen di dundal yéen et vous parlez de droit buñ ñu coloniser wul woon seeni maam buñ ñu coloniser wul woon mais Tariq Ramadan du dëkk France wala Suisse wala Moussa Ndiaye wala Ibra Ñing africains yi du ñu dëkk seen dëkk ñoom bu fa nit ñi nekkee tey parce que ñoom ñoo coloniser nit ñi n'est-ce pas donc amuñu pour jox kenn leçon dañu war a noppi quoi ñoom français yi c'est lii day wane nag les gens doivent rompre avec ces français là parce que ñoom ñoo nekk ci Macky Sall te seen premier ennemi mooy l'islam gis ngeen problème bi ñu amoon ak voile bi tey Ramadan aussi moom peut-être li muy jàng mooy l'islam modéré boobu mu doon jéem a indi loolu erreur la gars yi mënoo leen neexal ñëw na comme mook Sarkozy bi ñuy wax ay waxi moratoire ak yooyu mook Sarkozy seen débat boobu noonu xam nga ñu amoon muy xaw a équilibré non amul loolu yàlla dafa am ay loi am yu mu teg loi yi da nga koy respecté tamit yàlla mooy borom asamaan ak suuf borom doole la du neexal kenn xam nga du neexal kenn donc teg ko ni ko yàlla waxee mais donc français yi jéem na équilibré jéem na ñëw indi kii bu intellectuel et tout mais malgré ça ils l'ont descendu xam nga ils l'ont descendu n'est-ce pas donc ñun suñu rôle en tant que jullit pour man mooy jàppale Tariq Ramadan quoi xam nga jàppale ko ci ku nekk ak noo ko mën a jàppale les gens doivent s'organiser quelque part xam nga xool parce que amoon na benn kii bu gars yi waroon signer la xam nga kii Traoré loolu la ma waxoon xam nga bu ñëwee na ko gars yi signé bu ñu may def pression ci ambassade yi def kii whatever léegi nag ñu bañ a topp tamit affaire de naar contre noir affaire yooyu nañ ko xoolee côté jullit te ku nekk tamit nga ut ci ay tiyaaba c'est tout lu mu dee Tariq Ramadan jàngal na la am na benn phrase boo jàng ci moom bu nekkee lire nga livre am lu mu dee
loo mu dee man de am na yoo xam ne wax dëgg yàlla bi ma koy déglu am na man printemps arabe bi par exemple le printemps arabe man ci Tariq Ramadan laa comprendre exactement ce qui s'est passé mooy machination yi comment c'était téléguidé et tout man ci moom laa ko jàngee quoi donc amin am na lu ma jàngal maintenant c'est entre le mal et le moindre mal loolu la ñuy choisir quoi choix boobu la ñu am n'est-ce pas pétition boobu gars yi waaw lancé nañu pétition bi xam nga gars yi bu ñu ci mënee jàpp ñu jàpp ci xam nga pour wane ne au moins nit ñi ñoo ngi kii quoi ñoo ngi si jàpp quoi xam nga ñoo ngi siy jàpp vraiment xam nga te ki may wax xaritam boobu sénégalais la donc bu nekkee moom lié amitié avec un sénégalais c'est parce que ay yenn considération yi moom faale wu ko quoi xam nga man loolu laa gis quoi donc man daal pour man képp koo xam ne faale nga diine bi xam ni tubaab yi ñooy jàpp di xeex ak benn mbokk boo xam ne suñu benn mbokk jullit parce que yàlla moo ne jullit yi ay mbokk lañu xam nga noo maara nag yenn jullit parce que y a beaucoup de division ñii lii lañ ñii lee lañu mais at the end of the day ku wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah mbokk la quoi moom nag position fi mu nekk ni wax dëgg yàlla ñun dañ daan kontaan boo toogee ak moom gis ko mook débat yi mais ñun ñëpp buñ ko abandonné non waa ji yàlla moo ko weer waaye c'est bien fait pour lui nangam gars loolu mooy weere bi parce que loolu côté moral la ñun waxuñu côté moral bi ñun côté droit la ñuy wax instant ci loolu la ñuy wax quoi mooy droit am en tant que ku nekk dëkku nasaraan bi te il a été démontré que le gars li ñuy accusé peut-être avoué ne rapport sexuel whatever am na mais quand même jigéen ñi ñoo ko kii gisee nu ñu def ay Bill Cosby ah ay ñoom Numaan Ali Khan def nañ leen ko fii xam nga ay Tupac def nañ ko gars yi ku leen sonal foofu la ñuy jaaree ci jigéen ñi wala ñu ak ñaar moo am terroriste la ngay wax wala léegi ñu jaaral ci jigéen ay def nañ ko ñeneen ak ñeneen xam nga système boo leen sonalee donc loolu moo am quoi donc man daal wax dëgg yàlla man loolu mooy ci sama point de vue xam nga am na si nag benn sénégalais boo xam ne moo ngi ciy liggéey xam nga Ibrahima Traoré moom xaritu Tariq Ramadan la wax dëgg yàlla ñoom ñaar dañu seetante loolu lañ ma expliquer sànq xam nga bon moom waxuma parce que maag moom wax nañu moom bëggoon dugal ci affaire bi mais bi may benn xaritam bu ma ne waa mais Traoré woon na ma mu wax ma exactement seen relation ñoom ñaar xam nga que dañu dem ba def nii ñoom ñaar quoi te kooku mbokk Sénégal te tamit ku jullite la wax dëgg yàlla te tamit sama xarit bi wax na ma ni sénégalais boobu di ko jàppale noonu ku jullite la te man bi may wax ak moom tamit loolu laa sentir ci moom nit ku baax la quoi nit ku baax la xam nga ku jullite donc ñoom ñoo gën a jege dossier bi ñoom xam nañ nu mu demee te ñoom bëgg nañu ñu dimbali ko mais ñu signé pétition yi ñu xool li ñu mën a def lu mu dee koor gaa ngi ñëw ñi nañ ko ñaanal bu deewee ba parce que xamuñu kan la ñaanam di jàpp donc na ko nit yi ñaanal mu génn ci xam nga ñun ñu am ci victoire ñun ñëpp en tant que jullit xam nga léegi nag ñeneen ñii di ñëw après ñu jàng ci tamit ñu moytu jigéen ñi ñoom awa yombeeg ñoom ndumbe dañoo dangereuse de dañoo rafet nag xam nga jigéen gis ngeen yonent yàlla Yusuf luñ ci mën il faut nga dëgg yàlla moo la ci mën a génne moo tax amul bàkku toog fee di naan kële booy xoolal gaam booy gel bi booy nangam dafa yomb mais boo nekkoon ci kanamu Beyoncé leneen ngay wax dinañ waxante dëgg yàlla moo ko defee noonu ay xaalis ak jigéen du ñëpp ko mën a résister du ñëpp donc benn instant c'est facile de juger kii et je dis pas que y a pas eu erreur mais y a eu erreur def na erreur xam nga donc mais bon quand même ñu bañ ko juger par rapport ak loolu daal xam nga ñu xool côté ñun ak français yi la quoi ak ces mêmes français nga xam ne ñoo nekk à l'origine de tous nos mots français yi nga xam ne tey ñoo jël CFA bi daf lu leen neex xam nga français bi nga xam ni ñoom tey depuis ñoom Faidherbe ba tey ñun galère yi ñu nekk yëpp même français yooyu la même système boobu la donc dañ ci yeewu incha allah waaw man nuyu naa leen yëpp xam naa donc ma yemale ko fii donc ba beneen yoon incha allah jaajëf